أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته batay ñongi ci seen téré bi tuddu al jadid fi takhatubi wa ta'bir tay nak moy sunu bindum ñettel bala ñuy jall ñi ngi ñaan yow mi nga xamni da nga nek gan ci seen bi ngay abonné tay partager di sem ndax lolu kat dana bok ci li nga xamni dana gëna ñongal liggéey bi waye dana gëna yaatal liggéey bi ba képp ku ci bëgga jariñu rek mu jariñu ci inshallah ta'ala bismillah ad-darsu li modi bind ba ath-thalithu bay aji ñettel ad-darsu ath-thalithu li moy bindum ñettel bi buñ xolé dafa indi ñetti mbir ci kaw te modi hal mata al-ghada'u an-nuzhatu bo xolé ci kaw nak al-ghada'u bo xolé al-ghaddu la bind waye xeyna dafa bëggoon bind al-ghada'u gi firi agn kon des nak alif ak hamza hal ndax mata kañ al-ghada'u agn an-nuzhatu perminat te modi fexlu dialog bi nak tay mi ngi dox ci digënté Abdul Wahid ak Nasir Abdul Wahid moy laaj Nasir moy tontu Abdul Wahid niko hal ndax sallayta julli nga az-zuhra tisbar Nasir tontu ko niko naam waaw sallaytu jullina az-zuhra tisbar hal sallayta az-zuhra ndax julli nga tisbar naam sallaytu az-zuhra waaw jullina tisbar kay Abdul Wahid delu laaj ko niko hal ndax taghaddayta añ nga Nasir tontu ko niko naam waaw taghaddaytu añna hal taghaddayta ndax añ nga naam taghaddaytu waaw añna kay Abdul Wahid delu laaj ko niko ma'a man taghaddayta ko bokkal añ ma'a man taghaddayta ko bokkal añ wala yakana bokk añ Nasir niko taghaddaytu añna ma'a abi andak sama baay wa ummi ak sama yaay wa ukhti ak sama mbokk bu jigen man na nek mag wala rak nak ma'a man taghaddayta kan nga bokkal añ ma'a man taghaddayta ya kana bokk añ Nasir tontu ko niko taghaddaytu ma'a abi wa ummi wa ukhti sama baay la bokkal añ ak sama yaay ak sama mbokk bu jigen Abdul Wahid delu tontu ko niko delu laaj ko niko wa ayna akhuka ana sa mbokk bu góor bi wa ayna akhuka ana sa mbokk bu góor bi Nasir tontu ko niko naimun fawqa as-sarir ma nga ca kaw lal ba di nelaw naimun aji nelaw la fawqa as-sariri ca kaw lal ba da ko bëgg wax niko sama mbokk bi ma nga ca kaw lal ba di nelaw wa ayna akhuka ana sa mbokk bi mu niko naimun fawqa as-sarir ma nga ca kaw lal ba di nelaw Abdul Wahid delu laaj ko niko mata yaqumu minan nawmi ana kañ lay yewu mata ana kañ yaqumu lay jog minan nawmi bay ko ci nelawi kañ lay jog mata yaqumu minan nawmi kañ lay jog Nasir tontu ko niko yaqumu minan nawmi ba'da al-asri ginnaw takusan lay yewu
yaquumu min annawmi baada al asri ginnaaw tàkkusaan lay yeewu wala boog ginnaaw tàkkusaan lay jóg. Abdul Wahid ni ko ayna yadhabu baada al asri fan lay dem ginnaaw tàkkusaan. Naasir tontu ko ni ko yadhabu lin nuzhati dina dem ngir féexlu ji, dina dem ngir perminaatu ji. dégg nga Abdul Wahid daal di dellu laaj ko ni ko ayna yatanazzahu axuuka, ayna yatanazzahu axuuka sa mbokk bi fan lay féexlu jee wala boog fan lay perminaatu jee. waaw sa mbokk bi fan lay perminaatu jee. Naasir tontu ko ni ko yatanazzahu fil xadiqati ci sardin ba lay féexloo. yatanazzahu fil xadiqati ca sardin ba lay féexloo. Abdul Wahid dellu laaj ko ni ko mata yarji'u min an nuzhati kañ lay jóge ca féexlu ga. mata yarji'u min an nuzhati kañ lay jóge ca féexlu ga, kañ lay jóge ca perminaatu ga. Naasir daal koy tont ni ko yarji'u qabla al maghribi dina delsi balaa timis. yarji'u qabla al maghrib dina delsi balaa timis. lii nag ay tàggatu la. su ko defee niñ ko daan waxee, yow mi nga xam ne yaa ngi topp dars bi nga bàyyi xel ci lii ñuy wax. lépp loo xam ni xam nga ko ci da ngay jël sa téere wala boog nga jënd kaye di ko ci copier lii nga xamante ni ñi ngi la koy laaj nga tontu ko ci sab kaye incha allahu taala, wala nga daal di koy tontoo ci commentaire yi. loo ci def rek incha allahu taala baax na. tadrib lii ay tàggatu la. tàggatu bu njëkk bi nee na ajib tontal anil asilati ci laaj yi al atiyati yedi ñëw. nee na laaj yii di bëgg a ñëw daal tontu ko. kon boog yow mi nga xam ne yaa ngi topp darsu bi na nga jël sa kaye di tontu ca kaye ba, wala nga tontu ko ci commentaire yi. loo ci def rek baax incha allah. yaay xool daal noo xefee nu sa niveau yokkoorog incha allahu taala. nee na mata ana kañ yaquumu lay jóg minan nawmi bàyyi ko ci nelaw yi. ñëw na ci darsu ba waxoon na la kañ lay jóg. su boobaa loola ngay indi. bu fekkee dégg nga darsu bi moom tontu ko du jafe ci yow. loolu ngay indi nga bind ko fii. mata yaquumu minan nawmi kañ lay jóg, kañ lay jóg. waaw kañ lay jóg wala kañ lay yeewu bàyyi ko ci nelaw yi. tontu ko foofu. ala ayu shay'in yanaamu ci lan lay nelaw. waaw sa mbokk bi nelaw ci lan lay nelaw. ndax ci kaw ay birig lay nelaw, ndax ci kaw garab lay nelaw, ci lu muy nelaw def ko foofu. mata tadhabu ila al madrasati kañ ngay dem école. mata tadhabu ila al madrasati kañ ngay dem école. ayna tadhabu ba'da al asri fan ngay dem ginnaaw tàkkusaan. ayna tadhabu ba'da al asri fan ngay dem ginnaaw tàkkusaan. tontu ko foofu. waaw fan nga jëm, ndax marché ba nga jëm wala ndax école ba nga jëm wala ndax foo jëm. tontu ko foofu. tàggatum ñaareel bi nee na da tegal li kulli jawaabin ci bépp tontu su'aalan ab laaj mimma ya'ti ci yi nga xam ne moo di ñëw. mimma ya'ti ci yii di ñëw. nee na naam aftartu waaw ndekki naa kay. kon boo bëggoon a laaj nit ki ndax ndekki nga, noo ko koy laaje bind ko foofu. baada salaatil ishaa'i ginnaaw julli gee. baada salaatil ishaa'i ginnaaw julli gee. kon xëy na da koo bëgg a laaj kañ ngay delsi. boo ko bëggee laaj noo ko koy laaje bind ko foofu ci ginnaaw. nee na abi fil ghurfati sama baay mi ngi ci néeg bi. abi fil ghurfati sama baay mi ngi ci néeg bi. kon da koo laaj ne ko ana sa baay. léegi ana sa baay nuñ koy binde wala boog nuñ koy laaje ci arab bind ko foofu ci ginnaaw. nee na naam kataba axi ad darsa. naam waaw kataba bind na axi sama mbokk mi ad darsa leçon ba. waaw sama mbokk mi kay bind na leçon ba. xëy na kon da koo bëgg a laaj ni ko sa mbokk mi ndax bind na leçon ba. mu ni ko waaw bind na leçon ba kay. kon soo ko bëggoon a laaj loolu ci arab noo ko koy laajee bind ko foofu ci ginnaaw. nee na aqumu min an nawmi mubakkiran damay teel a jóg. kon soo ko bëggoon a laaj ni ko kañ ngay jóg noo ko koy laaje. bi ci topp
laa déedéet lam yarji baad dellu seegul de waaw dellu seegul de kon xëy na da koo bëgg a laaj ni ko ndax sa mbokk mi delsi na wala déet soo ko bëggee laaj kon noo ko koy laaje bind ko foofu incha allahu taala kon loolu mooy suñu darsub tey yemale foofu suñu kàddu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi lay ñaan nga bañ a xañ sa bopp tiyaaba nga partager lien bi ndax ñi ci jotul man cee jot ndax liggéey bi gën a yaatu dañuy commentaire di partager tey sem salaamu aleykum wa rahmatullah